mooy itam bokk na ci yéene yi mat a gën a teewlu mooy teewlu sa digg ak sa boroom ci anamu cofeel nag yàlla bëggim la bëgg ak bëggim ko bëgg suñ boroom day ku bëgg doomu aadama la li ñu wax ne Seydina Muusa alayhi salaam moom ma sa wax suñu boroom ne ko fan laa lay fekk man de dama bëgg agsi fi yow nan lay def bu agsi ne suñu boroom ne ko dafa wax suñu boroom ne ko yaa rabbi ayna anta fa aqsidak foo ne ba man laa wut si mu ne ko ida qasadta faqad wasalta soo amee yéene jublu ma jub si maanaam jub wut si ma rek xamal ne agsi nga yàlla bëgg nga ko bëgg a jegeñ loolu lay fay te moom wax na ne soo ko wutee soo doxee wuti ko boo doxee masalan mètre mu dox fukki kilomètre moom wut si la te loolu ma xadis bi imam Buxaari net léegi imam Muslim wax ne ana inda zanni abdi bi mooy sama jaam bi de lu mu jot ci man rek ci loolee laa koy fekk wa ana maahu ida dakarani te saa yu may tudd di ma fàttaliku na xam ne maa ngi ànd ak moom fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi soo ma fàttaliku yow kese man sunu borom ma fàttaliku la dégg nga tudd la man kese te yàlla tudd la loolu ci jaam bu doyadi dara gënu ko rëy wa in dakarani fii malain dakartuhu fii malain xayrin minhum boo toogee ci biir mbooloo fàttaliku ma tudd ma moo xam ñooñu yëg nañ ko wala yëguñu ko wala nga ànd ko ak ñoom nee na dinaa la tudd ci biir mbooloo moo xam ne ñoo gën ña nga toogal wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi diraan soo doxee fukki centimètre dégg nga wut si ma dox mètre rek wut si la wa in taqarraba ilayhi diraan taqarrabtu ilayhi baan soo doxee mètre wut si ma dox kilomètre wut si la wa in atani yamshi ataytuhu harwala booy dikk ci man booy dox man damay daw gàttandu la subhanahu wa taala te moom suñu borom nun amul maana doy wun dara ndax sunu lépp ci moom la aju sunu dund ak sunu noy ak sunu am ak sunu ñàkk ak sunu wér ak sunu ñàkk wér lépp moo ko yore di ko doxal na ko neexe nun ay way ñàkk lañ te moom mooy ki am bu pare doxal ak nun nii am na xadis boo xam ne imaamu Ahmad moo ko nettali wax ne sunu borom dafa wax ne xadisu qudsi yi wax ne yabna aadama qum ilayya amshi ilayk wamshi ilayya uharwilu ilayk yow doomu aadama amal yi tey jug rek wut si ma dama man ma dox daal ma daw gàttandu la boo dee dox nag nee na moom ma daw maanaam jugal rek wut si ma man ma dox wut si la ma dox gàttandu la soo doxee nag wut si ma mooy ma gàttandu la ma daw gàttandu la te ni ñuy doxee wuti yàlla mooy jaamu yàlla yi rek ak sellal sa xol ndax dox bi doxub xol la xol mooy jéggi étape yooyu kiiraay yi dox sa diggante ak sa borom maanaam dindi gi nga ko yàlla dindi ci sababu leer gi nga xam ne moom mooy juddoo ci jaamu yàlla yi loolu dañuy tuddee ak dox waaw te suñu borom moom lu baax rek lañu bëggal wax na ci alxuraan ne seytaane moom ak ñàkk la leen di jëme moom la leen di digg itam ak lu bon rek la leen di diggal itam waaye wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadlan yàlla moom li mu leen di dikk ak fa mu leen jëmee xéewal la ci yéen te mooy jéggal leen te defaral leen seen bopp defal leen ay xéewal yoo xam ne mun leen ko amal seen bopp rek wax na ci xadisu qudsi ak xadis muttafaq alayhi boo xam ne yonent bi moo wax ne sunu borom yabsutu yadahu bil layl li yatuuba musii'u nahaar wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuuba musii'u layli xatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha bis bu ne bëccëg bu ne suñu borom dana tàllal loxoom jaam ñi doomu aadama yi nga leen ana ku bëgg ma jégal ko nga kaay ma jégal la ana koo xam ni dama dëdd woon wan ma ginnaaw xanaa doo ñëw ma jégal la defar sama diggante ak yow nee na guddi gi noonu la koy defee dana tàllal loxoom jaam ñëpp ne leen kaay leen ma jégal leen te am ñoo xam ne xamuñu yàlla nga xam ne sax dañ ko weddi am ñoo xam ne jàpp ni amut ñoo ñuy waxtu ne yàlla da leen di tàllal suñu borom da leen tàllal loxo di leen woo ngir ñu dëpp anam gi mu koy defee nag mën naa am ci anam yu baree bari waaw ndax ñi nga xam ne dañuy dem ba mu yàgg ñu gëmaat yàlla
la leen di tax a gëmaat yàlla ay anam yu bare bare la yooyu yëpp nag ay message la yoo xam ne ci suñu borom lay jóge subhanahu wa taala. yonente bi wax na alayhi salaatu wasalaam ne suñu borom wax na am day wax jaam ñi ne leen yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaar wa ana aghfiru dunuba jamian fastaghfiruni aghfir lakum. yéen sama jaam ñi de ci mooy yàlla rek ngeen dëkk guddi gi ak bëccëg gi waaye man it waxtu ne maa ngi leen di am yéene jéggal leen seen bakkaar yëpp ku ma ci jéggalu rek ma jéggal la. bu ko defee loolu mos na cee déglu li imaamul Ghazali nett li ci Ihya mook borom Quutul Qulub Abu Talib al Makki te mooy dañu wax ne Sayyiduna Muusa Sayyiduna Daawuda alayhi salaam la suñ borom masa wax ne ko yaa Daawud law ya'lamu al-mudbiruuna anni kayfa intidaari lahum wa shawqi ila tarki maasihim lamaatu shawqan ilayya. yow Daawuda ñi nga xam ne dañ ma dëddu nanguwuñ maa xam jàpp ne amuma sax maanaam wan ma ginnaaw ñooñu buñ xamoon ni ma leen di xaaree ni may xaaree bis ba ñu jël si day danañ am kersa ba faatu ngir cofeel gi nga xam ne moom laa am ci ñoom ak bëgg gi ma bëgg ñu dëpp ne ko nag ginnaaw loolu lay jëflanteeg ña ma wan ginnaaw kon ñi ma dëgmal waxi noppi yàlla yàlla defal tawfiix yi dëgmal ko waaw te moom bàkkaar moom bu mu la tee wuti sa borom suñu borom wax na ne yabna aadam innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana fiika wala ubaali. yow doomu aadama soo ñëwee woo ma yaakaar ma rek dina la jégal sa bàkkaar yëpp ak nu mu mën a toll ak loo mën a def rek ci kaw suuf te loolu du doon dara ci man. yabna aadama law balagat dunubuka anaana as-samaa thumma astaghfartani gafartu laka wala ubaali. yow doomu aadama bi su sa bàkkaar yi bari woon ba mel ni fepp suuf yi ñu tegale ko ba ci kaw asamaan sa nga war ko ci lu bon ak ci lu bàkkaar ak i sikk soo ñëwee ne ma jéggal ma rek ma jéggal la te du doon dara ci man du ma yëg sax ne mas nga ko def. yabna aadama innaka law ataytani bi quraabil ardi xataaya summa laqitani laa tushriku bi shay'an la ataytuka bi quraabiha maghfira. yow doomu aadama day soo defoon lu toll ni suuf si dégg nga ci bàkkaar te nga ñëw boole woo mag dara dinaa la wutal njéggal gu toll noonu dóor ko ca bu ko defee mu yàq lépp nga xam ne dootu amati benn bàkkaar. wax na ci alxuraan moom suñu borom ne dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy delsi ci moom maanaam dañuy def ay njaaxum xëy na wala lu bon ñëw jéggalu yàlla jéggal leen ñu demaat defati leneen ñëwaat jéggalu ñëw gi ñuy ñëw ak ñëwaat di jéggalu loolu mooy tawwaab yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbu almutatahhirin. wax na ci alxuraan itam tagg ñi nga xam ne suñ defee aw ñaawteef ginnaaw ba dañuy xalaataat seen borom am kersa dal di jéggalu suñu borom fàttaliku suñu borom xam ne yàlla am na te mi ngi leen doon gis ñu am kersa. alladina ida faalu faaxisatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaclamun ulaika jazaauhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min taxtiha al anhar. ñi nga xam ne dañuy def lu bon moom loo xam ne ñëpp xam ne lii lu bon la wala ñu tooñ seen bopp defi njeexum yoo xam ne doy na waar waaye ginnaaw ba dañuy fàttalikuwaat yàlla am kersa amuk rëccu ñu dem jéggulu suñu borom tabaaraka wa taala. ñooñu suñu borom ñàkk a dëgg nuur continuer ca bàkkaar yooye loolu leen suñu borom di jéggale maanaam loolu bokk na ci liy sabab ak delsi gi ñu delsi ci moom rek moo tax suñu borom jéggalaat leen dig leen itam aljana ëllëg. te yonente bi alayhi salaam da wax ne yow bàyyi saa yu jéggulu suñu borom da ciy bëgg mbégte mu raw waajoo xam ni dafa nekkoon ca digg àll ba yor lekkam ak naanam def ko ci genn gileem wàcc di faj aaju rek gileem ka daw mu wër ba gisatu ko xam ne moom dafa faatu rek moo fi des mu ne naa tëdd fii def ko muy sama bàmmeel ba mu tëddee jekk ne xenit yem ci gileem ga ak lekk ga ak naan ga mu bëgg ba ne sunu borom yow anta abdi wa ana rabbuk mooy yow yaay sama jaam yow yàlla man maay sa borom maa ngi lay sant
maanaam yonent bi da wax ne axta min shiddatil farax maanaam mbégte mu ëpp moo tax moo ko jural njuumte loolu kookee nag nam bégee su yonent bi da wax ne yàllaa koy gën a bég saa yoo delsee fi moom toog fi bërëb dalal ko say loxo ne ko maa ngi lay jégglu subhanahu wa taala wax na ci alxuraan moom suñu borom ne yéen sama jaam yi nga xam ne lu ne def ngeen ko ci lu doy waar ci lu bon bu leen naagu bu leen jàpp mukk ne duma leen yërëm ndax man bàkkaar yépp lay jéggale qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim suñu borom mbiram lu doy waar la ndax am na sax lu ñuy nettali loo xam ne am na ñenn ñi wax ne du xaddis waaye maanaam dañuy wax ne suñu borom dafay wax ne doomu aadama de mbiram moom doy na waar ndax man damay sàkk ba noppi mu dem la ma sàkk mu wutal ko beneen borom bu muy man mu wërsëgal ba noppi mu jàpp ne keneen ak ko defal waxtu wu ne maa ngi koy yónnee xéewal te moom waxtu na lu bon rek la may yónnee maanaam du def lu baax dama koy defali xéewal ndax li nga am ci xéewal même nooyi gi nga nooyu fi ne ak nelaw yi nga mën a tëdd nelaw ko ak yooyu yëpp xéewal la suñu borom wax ne atahabbabu ilayhim bin ni'am wa ana al-ghaniyyu anhum waxtu wu ne damay leen di jéem a jegeñ lu sopp lu bëgg ñu sopp ma ba ma leen defal xéewal yu bare te man soxla du ma leen dara waaye ñoom waxtu wu ne dañuy mel ne ñu bëgg ma bañ leen ba tax na ay mooy yàlla rek lañ may delloo te ñoom mënuñu maa ñàkk wahum ahwaju shay'in ilay ahlu dhikri hum ahlu mujalasati mooy ñi nga xam ne ñoo may fàttaliku ak a tudd moo xam da ngay jàngal xuraan wala ngay jàng xasida wala ngay def genn tudd yàlla ak gu mën a doon rek ak noo ko defee boo mënu yooyu yëpp yor sa kurus di wax astaghfirullah rek wala laa ilaha illallah wala loo man loolu dara gënu ko rëy ñooñu suñu borom da wax ne ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom lay jataayool ma jàppal ne yàlla mi ngi jataay ak yow ku bëgg a jataay ak man na may tudd fa man araada an yujalisani falyadhkurni ahlu taati hum ahlu mahabbati ñi nga xam ne nag dañ may topp moom di jëf-jëf yu baax ñooñu nañ xam ne ñooñu rek laa sopp waaye wa ahlu maasiyati la uqannituhum min rahmati ñi nga xam ne dañ may moy ñooñu it nañ xam ne taxut ma bàyyi leen duma leen xañ mukk sama yërmande fa in taabu ilayya fa ana habibuhum buñ dellu see ñëw jéggulu ma def leenub soppe jegeñal leen fàtte mboolem la weesu woon maanaam far ko wa in aqbala waxidun minhum ilayya taiman talaqaytuhu min baid kuy ñëw sax di nar a tuub si bala nga agsi ma gàttanu la mooy dalay leeral yoon wi leeral sa dënn nga bëgg lu baax yooyu yëpp fi ne ci gàttandu gi la bokk wa in arada anni waxidu minhum aasiyan naadaytuhu min qaribin qailan lahu nee na koo xam ne nag dama ko gis mu dàngang rek dëdduma bañ ma wut si di mooy rek jëm feneen fu may man kookee dama koy jege léeg-léeg rek mu fàttali ko ne ko yow foo jëm ila ayna tadhab alaka rabbun ghayri ndax da nga am beneen buur bu mooy man ndax xam nga ñi mboolem ñi mooy yàlla itam kenn ku ne danga am jamono yoo xam ne danañ xaw a dellu ci yàlla mboolem ñi gën a mën a wedd yàlla ci adduna bi sax léeg-léeg ñu am jamono yoo xam ne dañuy jëkk rek yéegaat ngëm goo xam ni ak ay mbiri yoo xam ni mooy yàlla yëglu gi mu leen di yëglu rek ak laaj gi mu leen di laaj lii mu wax bi suñu borom daal noonu lay doxal ak jaam ñi wax ne boo defee benn bu baax ma fulal la ko fukk te dama koy yokk mën naa ko yokk ba fu kenn xamul nu mu toll lu bon nag boo ko defee benn boobee rek lay bind te loolu dama koy jéggale itam ku ma ci jéggalu rek ma jéggal la loolu wax nañ ne asar la wax ne nañu wax ne xadis qudsi la waaye nag amut maanaam nekkul ci amut cëslee daal wax dëgg yàlla waaye nag nit ñu baax ñi dañ koy wax di ko kii mën na nekk itam kenn ci ñu wax ko ala lisaanil xaal donte ñeen di am ni borom xam yu mag yi ñu koy nett li jàppe ko xadis waaye loolu yeneen
nas yu bare bari mën na koy tegtale muy texte yu bare bari alquran ak xadis yoo xam ne loolu lay tegtale wax ji mu wax suñu borom daal wax na ci alquran ne moom li mu bëgg ci nun mooy jéggal nu ak dimbale nu seytaan nag moom moo nu bëgg a yóbbu feneen dugal ci ñun yeneen i xalaat sore lañu ak suñu borom lu woyof rek la bëgg ci nun ak lu nu jàppandal ak lu nu dimbali yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu alladina yattabicuuna ash-shahawaati an tamilu maylan azima yuridu llahu an yuxafifa ankum wa xuliqa linsaanu daifa kon xeeti xalaat yooyu ak xeeti yooyu teewlu sunu boroom jàpp gim nu jàpp ak bëgg gim nu bëgg ak wutsi gim nu wutsi te soxlaaluñ dara loolu bu ko nit ki xalaat dana ko jural bëgg yàlla subhanahu wa taala waaw te itam nga bañ a diglu nag mboolem yi gaa yi waxaat xam ne yàlla moom buur bu baax la boo xam ne bukkut ak doomu aadama ñooy mer ak di jàppal nit dara ak di maanaam mer moo xam ne daana faaw loo ngànk faaw mu dakk waaye loolu suñ borom sore nag loolu suñ borom buur bu baax la yal na yàlla defal tawfeex bu ñuy génn koor gi mboolem lu waaye nit masa am rek ndax koor buñ gisee Sëñ Tuubaa bañ mu gën a gudd sax waaye buñ gisee Sëñ Tuubaa yu bare bari wax na ne ci biir koor la ko am loolu waxtaan nañ ci fan yi la rek noo ngi ñaan daal yàlla def nu tawfeex ba guddi ga nga xam ne itam mooy laylatul qadr yàlla na dajeeg moom te buñ dajeeg moom yàlla na ko yàlla nangu te googu itam am na déggiinu sharia te mooy di ko dundal rek ak di jéggulu yàlla subhanahu wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam soxna Aysa ba mu ko laajee lan laa ci wax dana ko na ngay wax ne allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ngoog dundal ko buñ ci àggee yal na yàlla dajaleeg moom te nangul nu lépp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu وثانني عن كسلي بالمعوي عني كضري يقود لي خير رسول من الجميل خير رسول ولا يسوق للخثير مجري الخدا والخضر رفعت كل السنين مدربا أي سنين قبل وفزت بالفنان من مالك المقتدر براني من التهم من ثانني عن الوهم